gis dalay raasa kay wut lëf ci yow lu mu far bu kenn raasati bay far lëf ci yow miiti ku nam ma far na farus xaalis te kenn bañ a for as wax su muy dox di wax naa yaa ko wax fiiti lu dul ni yàllaa di buur ak santawar bu ko kenn foreeti mukk ci yow mii maa la wax liiti garab ña koy ronu ñoo koy for di jaay ak a mus koo gis ña koy ronu rekkay tax ñu xam kooti garab ña koy ronu ñoo koy for di jaay ak a mus koo gis ña koy ronu rekkay tax ñu xam kooti gerte ngi nii dañu koy yóbboo ka jaayi tugal te gaa yi koy baye koy def tee nga yewwooti koo wax mu wax ka ca des kookee waxit ka ca des kookee waxit ka ca des ci yàlla huuhuuti muy ñi nekk fi yow ngir ñoo waral ñi niwul fi yow di xam ci yow as lëf soppikul tuuti ayam naay am na koo déeyal mu déeyi ko nit xam yàlla mat na ko xam nit ñépp mat kooti nëbbul ku xam nëbbu seetal dëgg ak sa bakkan ni yàlla nëbboo ki mbóotam tee nga waarooti nëbbal te nëbbu te bul fes donte man nga ko sax ngay nëbbu faw sa bopp ak koofu seerooti na ñépp am kumpa biir ak biti faw ci yow bu kenn yow ci say mbir foofu tollooti muural sa mbir faw yow mi bul mureeti sa mbir kuum ndabam amee fawus ndox su muy fóote